xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Daouda Ngom di ministre de l'enseignement supérieur de la recherche et de l'innovation démb ginnaaw ba mu amee ay jàppante yu doon jaar ci diggante takk der yi ak étudiants yi ci université yu bari ci réewu Sénégal te ñu mun cee lim université Cheikh Anta Diop bu Dakar si bi nga xam ne bilan bi daal dinay def 6 policiers yu ñu daal di gaañ ak benn étudiant bu ñu daal di damm waaye tamit ay violation yi nga xam ne policiers yi daal dinañ koy amal daal di franchir université yi waaye tamit ginnaaw foofee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis foofee tamit étudiants yi fa daal di nekk seen sàkkuteef moom mooy nguur gi daal di jëlaat lu tolloog 700 étudiants yu fa daal di nekk amoon seen bourse te ñu daal di dog bourse yooyee te ñoom ne état bi ba muy amal li ni mel tegu ko ci dëgg waaye tamit tegu ko ci yoon ginnaaw université boobee tamit université Ibrahima Niass bu Kaolack démb amoon na ay manifestation te li ni mel lu ko sabab tamit du lenn lu dul ay problème bourse li ni mel nag moom moo sabab kii di Daouda Ngom démb mu daal di xamal sénégalais yi que ne ngir ñu daal di fiy jëlee problème bourse ba faw na étudiants yi ak sénégalais yi daal di xam que ne état bi tàmbale na di liggéey si li nu mel ne ngir nag mbir mi daal di sotti faa ñu daal di digitaliser système universitaire bi yépp bépp fichier ñu daal di koy dugal ci numérique bi ne li ni mel nag lañ amalul woon ci régime yu bees yu fi daal di weesu te ne ci liggéey boobee lañ daal di nekk te ne loolee moom moo daal di yéex ne buñ paree ci liggéey boobee ba noppi dinañ daal di jël données numériques yépp daal di koy jébbal direction des bourses bu ko defee ci réewu Sénégal ay coowal bourse ñu daal di koy wees nee nag lu sabab mbir yi daal di yéex rek moom mooy que ne dañoo daal di nekk di digitaliser fichier universitaire yi nga xam ne bu njëkk ba ci archive rek lañ ko doon def ne li ni mel nag moo sabab mbir yi daal di yéex lool waaye na leen étudiants yi ak sénégalais yi daal di muñal ndax fii ak ay at ci kanam kenn dootu fi déggati ay coowal bourse. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.